Touba di wéy di dund ñàkkum ndox mu tar jamono jii ñuy jublu ci màggalu Kazu Rajab day mel ni mooy ubbi kontóorum ñàkkum ndox mi ci dëkk bi saa bu ñu ko jubee askan wi tàmbali ko jot Taybatul Qura Madinatu Salaam Jasbul Qulub ak Arafat Touba al Mahrosa Ngagne Gueye quartier Ndonga Ndiaye yii ay quartier la yu bootu ci saam tàmbali nañoo dund ay benk ñenke di jànkuwanteeg ñàkkum ndox mu tar mi ñu min lool ci dëkk bu sell tey jii ci talaata ji tombeeg juróom-ñaari fan ci weeru février atum 2023 Touba al Mahrosa reeteet ndoxum Touba daal di def seen délégation bu takku teew ca quartier yooyu lay fas yéene reeteet ñàkkum ndox mu tar mi ñuy jànkuwante naka Touba al Mahrosa dem fa di waxtaan ak waa quartier ba am sareet boo xam ne jaar na fa duy ay bouron 20 litres ba mu fees di ko jaay benn 200 askan wa dañoo fëx bàyyi fa réunion ba da wutali borom sareet ba mu naan leen ku ne benn butéel nga mën a am te 200 nga may fay ma sol naa jox ab butéel ku ne benn rek ku ne benn 200 amul bàyyi ku ne benn bidon ku ne benn 200 waaw kay sama sëriñ waaw maa ngi gis ne yaa ngi ñëw ak yor bi ay bron ndox ma gis jigéen ñu sëq toolu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk naan la joxoon sama bron yow yaay root ci koñ bi mooy problème bi ndox mi maa ngi nii àll ba laa jóge wuti woon dépasse bi motul man ñëw diggée ñu ne amuñu luñu naan man dépasse nii léegi yow ndox mi yow da ngay jaay waa koñ bi waaw nu may def laay dépasse bi 200 rek laay dépasse bron 200 seer de sëñ bi nu may def dépasse amul mënul ñàkk xanaa dépasse ma koy wuti dépasse fas bi mënul ñàkk waaw léegi ndax waa koñ bi ñoom ñëpp mën nga leen a jox ndox dégg nga ma naan la ku ne benn rek ku ne benn ak guddi gi nit ñi benn xarit bi moo fi ne benn xarit bi moo fi ne maa ngi jóge ba asalaam soxna may nga ne bu ñuy rooti ku leen kar bandi ndax borom saret bi dañuy teewlu askan wee dund ci quartier yii ñàkkum ndox mi ni ñu koy dundee muy lu metti ba tey mi ngi ci dëkk bi maawu effort hydraulique wallu leen askan wi ca na mu gën a gaawe suñu jafe-jafe nag weesuwul jafe-jafe ndox mi ndax ñu fi dëkk dañoo sonn trop da bu ñu jaaxal mooy waxtu bii daaw lañu jafe-jafe bii daloon ñu dund ko mat juróomi weer ba juróom benn weer ñu sonn trop ren nag biñ demee ba tolluwaat ci waxtu wi mu dalatuñu ñu jaaxle nag wax dëgg yàlla tey kuy jooy nag fa nga yaakaar ne kat boo fa jooyee jëm foofa rek nga jëm moo waral suñuy kàddu ak suñuy lépp ñu jëmee ko ci yéen ndax root mi dafa métti ndax këru lëm jigéen ñi bu ñu xëyee benn gurtu rek ngay yor bëgg caa togg bëgg caa naan bëgg caa sëlmu bëgg caa sangu kenn ku ci nekk xam nga loolu jafe-jafe na ñi fi dëkk nag dañoo sonn trop ci wàllu ndox tey li ñuy jaaxal mooy forage bi dañoo soriwoon forage sax laay wax ndax côté bu ci nekk boo xoolee da nga seen forage boo xam ne yow yaa ngi koy gis. di yëgal na leen nag ak jaaxle moo tax lii ñu koy def ndax amuñu ndox muy ñoo fóot suñuy gone setut koor dañuy woor war a naan war a defar sa borom kër. da nga gis forage boo xam ne dañ ci teg sa bët kon ñun forage yi jegewuñu kon wax dëgg yàlla jafe-jafe ndox war nañ koo bañ a am waaye nag dañ koo am tey dañoo sonn trop tey coono la boo xam ne dañ koo yàgg dund waaye nag soo gisee ñu def lii ndax bëgguñu woon def lii sax waaye dañoo dem ba sës tey dëkk bi comme dëkk la boo xam ne dafa am nu mu baaxoo ndax ay manifeste ay takk ay yu xonq yooyu yëpp taxuñoo jóg waaye nag ñàkkum ndox mi daanaka lu mat weer ak fukki fan mi ngi nii ñu nemmee ko. booy woor yaa ngay ndoge ca àll bi booy ndogu fa koy ndogoo fu xëdd jotee fa koy xëdde loolu ku ne xam ne metti na ndax bëgg ngeen jàppale ci rek. dafa toll ni nag ndox mi moom moo ëpp ndax avant coupure 1 mois bii ak quelque am nañ fi coupure 3 mois am nañ fi coupure 3 mois boo xam ne bii chaque jour mën naa ni kër gu nekk daanaka di nga jënd 1000 francs ndox di nga jënd 1000 francs ndox ci saret. loolu moo waral nag keroog ma jokkoo ak sa mutawaa mi mun nañu bu soobee yàlla dinañ fas yéene ñëw pour jot leen seen i kàddu kon ñun suñuy kàddu comme que ñun suñu tànk yéen fa seen tànk àgg ñun suñu tànk àggu fa yéen fa seen lamiñ àgg ñun suñu lamiñ àggu fa moo tax ñun jël suñu tànk ak suñu kàddu ak suñu lamiñ lépp jébbal leen ko yéen ngeen àggale ko ci kilifa yi nga xam ne jàpp nañu su fa àggee ñun suñu jafe-jafe dana war a saafaro. Jool Màkk xam na ni fii may wax ak yow nii bu suba jotoon nga gàddu bidon
wallaay di nga génn quartier yëpp te doo am ndox di nga dem ba ginnaaw ndigal doo ko am ndox. dinaa la wax daal ni la 19 ans yi ñu dëkk fii daal lu nekk jànkonteel nañ ko fee moom. xëdd doo mën a dem ndax ak ñàkkum ndox lii yàgg nañ ci biñ fi tuxu see ba léegi ak nii. man jàpp naa ni bu ñu demoon ba ndox mi amul sax sant nañu ndax dogu gi ngeen dogu ñëwee nii. jërë ngeen jëf ñi ngi am mbégte bu baax di rafetlu bu baax taxawaay bi lii mooy liggéeyu Touba Al Mahrousa reteet ndoxum Touba moo mel ni sëñ bi ñëw nañu fii ci digal boo xam ne quartier yu bari ñoo ko seq jommul di nga ci ñëw ci turi quartier yi mu mel ni ñu ko waxee ñoom lu ëpp weer a ngi nii ñu nekk ci roon mu méttee métt ñëw nga fii gis nga itam li nga xam ne moom dégg nga leen li askan wi wax te ñoo am ndigal ci sëriñ bi di reeteet lépp luy ab yàqu-yàqu ci ndox mi en tant que président Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba dëkk bi ñaari at ngi daanaka mën naa ni quartier yu bari teg nga fa sa tànk gis yàqu-yàqu yi ci ndox mi tey jii boo ñëwee fii gis li nga xam ne waa quartier bi ñu ngi koy dund nga xam ne borom ndox ñu ngi wax ne 200 lañ ko fi jaaye jaaykat baa nga ne borom sareet bi loolu lu metti la en tant que président reeteet lan nga ci wax. yu baax yéen waa quartier yi nga xam ne yéen a bokk dajaloo fii. waaw nuyoo boobu nag dañ ciy jiital suñ kilifa suñ sëriñ di suñ yaakaar Cheikh Ahmadou Mountakha di ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko te xam ne lii ñuy def ndigalam lañ ci am niñ ko daa waxee démb ak bërki démb rek mooy sunuy tànk tey ndax bi nga xam ne coow li bari na bañ dem ci sëñ ba sëñ bu wooluñu bañ dem ca moom ay jafe-jafe amoon ñu dem bañ demee lam ñu wax gis lu yàqu nga wax ko dara nekku ci tawfeex la ci ku bëgg a defar lu jiitu loolu moo ne ñii nga xam ne ñoo yor ndox mi di ko yàqate di ko saboote na ngeen leen reeteet na ngeen leen jébaane fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur loolu nag moo waral ñaari at a ngi nii ñuy wax di wone reeteet nag li tax kenn mënu koo tuumaal kenn mënu koo taqal ndax àdduna nga ne fi di wax ñaari at te kenn mënu la sërxal li ngay wax am na foo ko teg ndax ñun li ñuy wax mooy duut baaraam la ñuy def filmer wane kii filmer wane nag nëbbutuwul laqatuwul loolu moo waral fuñ dem wax ak ñoom yàlla dogal ñi ko war a dégg ko tawfeex juddoo ca ba fuñ mas a jaar fu ne am nañ ci ay satisfaction nañ ko yaakaare woon kon boo defee quartier yi nga xam ne moom laa lim léegi ñoom ñoo ne ci jafe-jafe ndox ñu ngi nii délégué de quartier yëpp damay jiitu ñëw fii pour reeteet moo ñu fi indi reeteet ndoxum Touba reeteet nag mooy li ñu sëñ bi sant baatu bu reeteet damay wax ne comme jaaxal demal ci suñu Muntaxa nga laaj ko du ma noppi di ko wax ndax moo ne ñi yàq ndox mi ak saboote na ngeen leen reeteet na ngeen leen jébaane fa ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur moo tax reeteet kenn mënu ci dara faaw day jàll luñ ma saa reeteet it suñ borom defal nañu ci ndimbal boo defee liñ ciy wax mooy lañ daa waxaat rek am ndox daal mooy nit te nit ku ko xañum ndox xañ yàq nga addunaam jëpp dëkk bii damay wax ne ñi ko def nii dañoo fekk dëkk bi am ndox Touba dara am ndox di xelli ndox mi wala nga ndax borom ko ñaan yàlla may ko wa maskani sallim minal fujaari wamnul alal ahli bi ma injaari bu ko ñaanee nag ba yàlla may ko léegi nag ñu dem ba dem xam naa baatu fujaar boobu mu tudd moo waral kàccoor yi ne ci biir dëkk bi di sabootee ko yàq ñun nag luñ mën daañ leen dénoncé daañ leen weer ba ñëpp xam ne ñoom ñii ñoo ko def fuñ teg seen tànk daañ ko fa teg nee naa leen daal buñ sonn duñ sonn buñ tay duñ tan bu tay bu yàqkat yi amee fit daal defarkat yi war leen a ëpp fit nag lu ñu ci góobe gar ko damay wax ne nag képp koo xam ne nii yàq la tax a jóg ci dëkk bi ba nga xam ne say pexe bu sottee tey dana na sax bu ëllëgee sëñ Tuubaa liggéeyal na yàlla jëkk tey liggéeyal na boromam jëkk tey liggéeyal na yonent bi jëkk tey ba suñu borom fayeeku lii kon li nga xam ne daal moom lañ ci wax mooy nañ leen dimbale ba quartier yi am ndox gis nañ ne nag reetal gi bañ ko dalee def am nañ ci satisfaction ndax 90% yi dëkk bi mën nañ na ndox mi am na waaye nag dañ leen di déglu xam naa bu màggal gi jub seetee dana commencé manqué ndax damaa dégg benn waaye buy wax ci Facebook yenn saa yi mu ne Touba moom li may xamal ne Touba màggal gaa ngi ñëw ndox mi de bu ma gisee ndox mi tàmbali manqué rek ma xam ne màggal gaa ngi waaj ñëw loolu nag lu doy waar la loo xam ne maanaam aw xas la woo xam ne daanaka war nañ ko moytu ñi nga xam ne daal mooy diggante maa war a amati hydraulique ak OFOR nañ dimbale nit ñi li wàcc ilay jox leen ndox mi fa ndox mi yàqoo xam nañ ko nañ dem defar ko nit ñi am jàmm buñ ko defut it tàmbaliwaat nañ liggéey ndax addi weer wax dëgg yàlla weer yëpp noppalu nañ ñoom it góorgóorlu nañ ci nag wax dëgg yàlla nag ginnaaw góorgóorlu nañ ci ba ndox am nag nañ wéyal son loolu quartier yi am ndox nañ leen bàyyee seen ndox yi ko amut ñu fexe bañ am
sëñ Mbacke Dieng léegi mi ngi may tooñ naan pompe babaril baag dañ ko wekkee dañoo def nii ali ci penku ba Cheikh Abdou Karim mais du nelaw guddi du nelaw bëccëg moom ñoo leen gën a metti 2019 ñoom ba léegi benn robinet xelli wut seen quartier 2019 kon nag bu amee waa reeteet ñëw fii war nañoo jàmbatal loolu ba ñëpp dégg ko xam ne daal ñi ngi bëggoon naa ko wax sax ndax ali ci penk bi ñoom itam loolu dañ koy dund ba ci ndar xaaxaam lenn ci Baxdaad fu bari ci dëkk bi wax nga ni jamono ji am na ndox waaye foofu yi nga xam ne ñetti point yooyu ñoo fi desoon bu ñëwee tey ji ñu ni quartier yii nii tamit ñoom ñi ngi jàmbat ndax doo tiit ci yeneen quartier yi duñ daal di woote ci nu mu gën a waaw damay ragal ne fañ jëmoon fa la ñuy jëmaat waaw li waa ji waxoon damay yàgg day bëgg a ñëw ndax comme màggal gi xaaj maanaam xëy na xaajale nañ ñi ngi wax jëm ci màggal gi damay ragal ne kon ñoom lii seen principe mooy màggal gi moom nañ fexe rek ba mu ñàkk ndox loolu nag ñun luñ ci mën daañ ko def damay wax nit ñi nag fépp foo xam ne gis nañ fi ab luy saboté lu yàqit nañ ko wone bu dee tuyau bu toj nañ ko filmé yónnee ko ci groupe bi boobaa ñun dañ ko dénoncé liñ ko war a nañ ko war a yëg daañ ko yëgal quartier yi nag xam nañ ne fii daanaka juróom benn quartier wax nañ ko juróom benn quartier ci Touba nag daanaka mën na ab dëkk la kon nag buñ ñàkkee ndox ñoom jigéen ñi ne fii di sonn guddi di sonn bëccëg ndox ku ko amul mënoo am jàmm wax dëgg yàlla ku amul ndox moom lenn loo mën a am doo am ndax liñ naan jàmm ku ko amul da nga ko loo mën a jaay loo mën a yor da nga ko jaay wuti jàmm jàmm mooy ndox nit jaboot ci kër boo amul ndox du am jàmm borom këram du am jàmm kon nag ñi ngi ñaan maa war rahmati ak offre hydraulique ñu dimbale nit ñi ba quartier yi nga xam ne ñoom lañ leen limal ma limaat ko ñu dégg ko Taybatul Xura Madinatu Salaam Jasbul Xulóob Arafat quartier Ndongo Ndiaye subal quartier Marosa Ngañ Gueye quartier yi daal wax nañ ñu ne ñoo ñàkk ndox lu mat ay weer a ngi ni amuñ ndox ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbale leen bañ am ndox jàppale leen ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.